laaj dañu naan dafa araamul de yonent dafa ne képp ku ànd ak xetu laaj na nga sori jàkka yi ku ànd ak xet bu ñaaw na nga sori jàkka yi ngir malaykatu rahma yi nekk ci biir jàkka yi ak julli di waaye taxul laaj araam de. képp kuy xeeñ ci yoonu Seydina Muhammad daa iman abadan yàlla na sa cër doon mucc ak mucc la ya rabbi. alhamdulillahi alkaamil zaatan wa sifatan wa isman wa fi'la man tajalla fi saa'iri kamaalil kamaal wasalaatu wasalaam ala afdali anaam manbaw anwaari falakil jamaal wa ayni sirri hadratil jalaal. dama nekkoon taalibe di jàng yàlla nattoo ma jàngoro bu metti jàngoro goo xam ne yaakaara lu ñu woon ne bés bi dina ma fekk jamono. laaj ci boppam dana faj feebaru lox kuy lox loxam bañ a taxaw rek laaj dana ko faj. ñoom bani Israël ñooy wax yaa Musa lan nasbira ñun dey duñu muñ ala taamin ci ñam waahidin bay benn rek fadu na nga ñaan lanaa ñeel ñu rabbaka sa boroom yuxriju lanaa mu génneel ñu mimma ca la nga xam ne tunbitu dana ko sax ala du suuf si ñu ne li yàlla di andi ñoom soxlaatuñ ko lii lañu soxla. maa ngi jéggalu ci fii ci benn leeral ñun daal léegi soof nañu yàpp rek nakk ak nakk rek léegi daal ñun li ñu niin moom lañu bëgg suuf si na ko génnee lañu miinoon min baqliha ca pulloox yi xam ngeen pulloox bananku ñambi wa qisaayiha ak iñaam ya moom la sama mbokk gine yi di tuddee jaabare pël yi moom la ñu tuddee jaabare wa fuumiha ak laaj wa adasiha ak lanti dafa xaw a mel ni ñebbe waaye dafa tàppandaar wa basalaha sobley laaj dañu naan dafa araamul de yonent dafa ne képp ku ànd ak xetu laaj na nga sori jàkka yi ku ànd ak xet bu ñaaw na nga sori jàkka yi ngir malaykatu rahma yi nekk ci biir jàkka yi ak julli di waaye taxul laaj araam de. diwam tamit diwu laaj yéen a ngi koy dégg lii ñuy tuddee kii feebar bii tere nit lekk suukar jabet laaj dana dindi lool ci doomi aadama bu koy faral di lekk lu bari ndax li koy waral dafa am lu nekk ci biir doomi aadama ñu ko tuddee pancréas ci biir doomi aadama dafay génnee benn xeetu liquide benn xeetu ndox di ko sotti ci lekk mu koy nal am na lu olof di tuddee dëmbeen mooy kilia dëmbeen mooy li ñu tuddee rein yéen ñu jàng tubaab olof di ko tuddee dëmbeen dafay segg li ci ëpp ci xorom mu dindi ko li ci ëpp ci suukar mu dindi ko bu demee nag ba dana am lu dikkee ni nga doon na ko ci sa baay wala nga doon na ko sa yaay wala ngay lekk suukar bu ëpp day dem ba dafay fatt tame googale daf koy yàq bu ko yàqee na dootu mën a génne liquide boobale di dindi suukar mu wéy nag ci sa deret bu yegg ci xol nag du gën ci doomi aadama boo gaañoo dootul wér ndax li ko doon wérloo amatul ci biir deret bi ñu ne borom dafa ànd ak feebaru jabet waaye laaj daf koy faj moo tax laaj araamul de déedéet dañu ne ku ànd ak xetam na nga sori jàkka yi waaye neewul ku ko lekk bul dem ci jàkka yi waxuñ loolu de mooy arab yi ñu ngi ko tuddee suum waaye arab bu njëkk ñu ngi ko tuddee fuum dégg nañ ko làkk dafay toxu dafa mel ni ñun fii dañu naan summa boo demee Libi mënuñoo ne summa tumma la ñuy wax ñun fii dañu ne ja allahu jalilun boo demee Égypte ñoom galilun la ñuy wax galil mënuñoo wax ja waaye jali gaa la ñuy wax boo demee lu mel ni Mauritanie mënuñoo wax fa ñaari gànnaar mënut a fa lii dafay am ci biir askan moo tax ni ko alquran àndee fii ne fuum am nañu ko tuddee tuum waaye lépp benn bi rek la dégg nañ kon mbir maa ngi noonu la mawlana muhammad al mifdal wa ala alihi wa sahbihi zawi nawal wa taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi al maal wa baad ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di masawu coono mbokk julli di suba ba léegi yéen a ngi dagaan yërmande yàlla na yàlla may leen yërmandeem yal na yàlla fay leen ngeen ci fay yi yàlla bu yàlla tas yaakaar yi lu ngeen sumb yàlla na sotti lu ngeen jiyam yàlla na antu lépp lu ngeen dogg yàlla na ci yàlla ànd yàlla na fa yàlla fay yàlla ki jàng xadma bi yàlla na ko fi yàlla yàggal may ko wér may ko dal ak tal